tonneau importé bi dañ ko jëlee 57 000 yóbbu ko 52 000 léegi local bi ñu ne dañ ko jëlee 45 000 yóbbu ko 39 000 am ñu jóge fee ne loolu suñ ko waxee gouvernement bi kon wàññiwul dafa yokk parce que tonne bi si boppam 52 000 la doon jar li ñu ne 57 000 52 000 la doon jar ñu ne local bi ñu ne dañ ko jëlee 45 000 yóbbu ko 39 000 am na ku si ne moom local bi bu mu koy mujj il y a ba mu ko gëjee jëndee ay 40 000 sax gëj na moom 35 000 la ko mujjee jëndee. waaw xam nga daf ci am wàññi boo xam nga daf ci am loo xam ne dañ ko wàññi bu yàgg te annoncé wuñ ko. il y a loolu garaaw na de. maa la ko wax maanaam tey fer bi dañ ko wàññi nit ki doon dem di jëndi fer xam ne fer bi wàññeeku na. waaw ceeb bi yow kañ la wàññeeku. diwlin gi kañ la wàññeeku. pourtant bi ñuy annoncé yi lañ ko annoncé waale. mais ceeb bi annoncé woon nañ ko fi ay temps de. ne woon ne wàññi nañ ko maanaam gisoo gouvernement bi def communiqué ne lii nangam est-ce que jamono boobu gisoon nga communiqué bi wàcc. maanaam ñoom xam nga gars yi ñoo dul ñële quoi. mais bii li gën a garaaw communiqué ba léegi génn. waaw non kay waaw non. mais bu wàññeeku sénégalais yi jënd. ñoom dinañ ko sant. mais jamono bële ñoom dinañ wax. mais pourquoi depuis tout ce temps kenn waxul ba ci ciment bi ñu ngi doon wax ciment bi liñ ko doon jëndi. liñ ko doon jënd xamoon nañu ne wàññeeku na. waaw parce que ciment bi ñoom dañoo ne. tonne bi 73 000 lañ ko jëlee. kañ la dem 60. ñoom nee nañ tonne bi gëj nañ ko sax jëndee 73 000 70 000 lañ ko. non dama ne chiffre yi moom dama ne la non loolu ban at la. du bi Macky Sall du jamonoy Macky de. di gars yi toogee. waaw il y a 2 ans. depuis 2 ans non xam nga man question bi may laaj mooy. souvent Sénégal dañuy faral di gis bu nu wàññee. dinañu génnee communiqué. waaw de même ñii. yaa ngi fàttali ko bi ñu wàññee ceeb beeg affaire yooyu tañ naan liñ si wàññi bëriwul. ñu naan ay dërëm laag ay 5 francs affaire yooyu mais dañuy faral di gis ministère du commerce. day def communiqué ba pare prix yi nga xam si ni moom la fixé dañ koy faral di taf pour wan ñi nga xam si ni ñooy jaaykat yi pour ñu bañ a yokk wala ñu bañ a dépassé ba teg si sax numéro vert boo xam si ni gis nañu koo xam si ni yokk nga wala dépassé nga loolu nga woote pourquoi pas cette bii nii amul. non xam nga wax ji léegi dama leen di laaj léegi. nit ki ñëw ne wàññi naa. waaw tafal la ko. nga gis. waaw ak ki ñëw wàññi. nga koy yëg xam ne dafa wàññeeku. ba bu amee dara lu yokk nga taxaw ne nangam yokk fii de carotte laa gis mu yokk fi carotte daal xam naa ne jékki-jékki ne fi yokk fi. burul carotte pour nga gis lu fi yokk problème la. nit ñi di léegi mi par période la. waaw non par période doo dama la ne non carotte moo fi jékki-jékki yokk boo xam ne nii sa waay. même su ko amee defoon na ko fi. waaw mais dama ne la budul loolu laa yu mel noonu. doo ko gis mais yow ñii bi ñu fi toogee ba ne léegi dama lay laaj. est-ce que ñii bi ñu fi toogee ba léegi am na lu fi yokk. am na lu fi yokk maanaam ci ceeb ak wala nangam est-ce que gis nga benn daare bu fi yokk. non si côté ceeb moom suñu wàññiwul sax nañoo ak diw ak suukar ak yii ngay wax nii laa wax rek ak ciment fer ak gépp courant ba ci courant bi ñuy wax. da nga gis keroog man demoon naa manifestation ñoo laan. gars yi naan courant bi dafa seer ma ne leen déedéet da ngeen a wax daa war a wàññeeku. courant bi waa dafa yokk ma ne leen déedéet da ngeen naan daa war a wàññeeku. waaye yokku fi ñu ko bàyyi woon fa la ne nit ki moo war a yokk consommation yokk gis nga ñi ci boppam dama lay wax rek li ñu wuutale ak ñoom. ñëlee xoolal dërëm sax buñ ko mosaan a wàññi kenn du dégg. mais tamit bu ñu wàññee yéen tamit ngeen taxaw wax ko. waaw non xam nga Sonko buñ demee ba koy wax tegu xeer. mais ñaata yoon lañ fi def manifestation yëkkati ay saaku ceeb. bii mari Sagna mii nii ak yeneen ak yeneen. parce que boobu yéen a ngi demandé à ce que ñu wàññi ko. ñu wàññi ko voilà ci jamono yu mag. waaw léegi jamono yi ndax gis nga kenn di manifester yëkkati saako ceeb ne ceeb bi daa seer. xam nga gisoo. waay wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. loolu it ku dul sant li tax may wax loolu nag. waman laa yaskuru naasa laa yaskuru laa. yow bu dee ab waaw xaaral rek. danañ jubóo bu dee ab régime dafa ñëw. te gisagoo mu yokk. mu xëy génneel la lii wàññi naa ko te nga xam ne loolu ci régime am la wàññeeku. non damay laajte. xam nga tey question waaw damay laaj xam nga li ma bëgg a indil mooy yaa 6 mois bi mu wàññi ko da ngaa bàyyi ba nëgë di nga doog maa wax ne ma wàññi naa. non ñoom kaasuñu wàññi. waaw non ñii ci béykat chiffres yi laay wax. mais déedéet man dama ngay wax. chiffres yi su Macky. waaw boo ci gis ñaata nga wax 77000. waaw loolu mooy 77000. jamonoy Macky ciment dem na fi bari jar 4000. loolu mooy 80. waaw loolu moom dëgg la. waaw d'accord waaw léegi yow nga ñëw fii. déglu ma rek nga ñëw fii. ñu wax la mu jékki-jékki naan la 77000 ba mu yàgg wàcc ba mu yàgg daal di wàcc danañ ne la li ñu la bëgg a wax mooy gouvernement bi mu ñëwee fa Macky yamale woon lii ñun fii lañ ko maanaam du ñu xool bi ñu wàññee dërëm
parce que déggal premier ministre Ousmane Sonko bi mu nekkee question d'actualité ne bi ñu waxee nangam maa ne leen bu ñu wàññi ñàkk solo yooyu kon mooy ñun fu ñu gisee wàññi yu ñàkk solo mooy duñ ko tudd ba tub tan jéggi na meddum melentaan dañ koo dajale ba wàññi ba mu jur lu am solo ñu doog laa wax ne la lii la ñu wàññi xam nga mi ngi mel ni kenn wàññi la dërëm te xamoo nga daal di dem maanaam lu doon jar 390 ñu jékki-jékki di la ko jaayee 385 jékki-jékki di la ko jaayee 380 jékki-jékki di la ko jaayee 375 jékki-jékki nag ñu bàyyi yooyu yëpp di la ko wàcc xëy na la 300 lañ ci wàññi daa 300 lay jar mais luñ la wàññi da ngay jàpp ne 90 francs lañ la maanaam tey dañu laa wàññi lépp loo xam ne tey mi ngi nekk ci kii kon dañ laa wàññi lépp ba mu des 300 loolu rek nga koy jàppe mu yomb maanaam tey dama la mbir mi dafa nekk téeméer ak ñaar fukk ma wàññi ci benn wala ma wàññi ci 5 francs wàññiwaat ci moo dem ba mat 100 francs ma doog laa wax ne la 100 francs laa la wàññi mais 100 francs laa la wàññi tandem bi Sonko Diomaye moom ñaata la wàññi rek ngay xool bul xool ndax daaw lañ tàmbale di ko def graduellement ba xëy non attends c'est-à-dire ñun faraluñ di gis muy demee noonu mais yow ñun dañoo bokk ak ñii waaw déedéet mais yéen a bokk xam lu tax ma ne nga dem faraluñu di gis mu demee noonu waa léegi moom waxuma ñi jàll de waaw c'est-à-dire maanaam ministère yi ni ñuy doxee ba ci ministère du commerce si boppam faraluñ di gis muy doxe nii yaa ngi fàttaliku biñ fi wàññee woon ba passé noonu ba coow lu jëre woon si ñu naan juróomi dërëm ak ay dërëm lañ fi wàññeeku indi coow déglul xam nga boobu noonu dañoo wàññi mais pourtant dañoo def communiqué taf les prix recruter des gens yoo xam ne si ni dañ leen di yóbbu ci boutique yi pour ñuy vérifier ba xam lii kat am na wala amul alors léegi nag lii yëpp am bañ ni wàññi nañu somme bu toll nii yëpp y a pas de communiqué amul kenn koo xam si kii na population bi mais jaar nañu waxan dëgg depuis boobu ba léegi yow ndax daje nga kenn mu jënd daal ni jamono bi constaté naa wàññeeku mais yokku la ñuy gën a jooy prenons l'exemple café mais ñaata la pot bi doon jar actuellement ñaata lay jar léegi café bi si boppam même bi ñuy peese ñaata la doon jar ba maintenant kilo bi 6000 francs la mais li nga gën a dégg mooy yokku la ñu gën a dégg mais wàññeeku kenn déggu ko moo tax tout à l'heure bi nga waxee ni ci café gi d'accord mais ciment bi aussi tamit mais ñun ñu bëri ñi koy jënd ji dañuy gis man bi ma mujjee jënd saako ñaata laa doon jënd 3500 mu nekkoon tonne bi 70 000 francs léegi 73 000 yooyu ñu wax noonu fan la jóge ko ma ne la fu mu jóge woon ci Macky Sall déedéet man pas Macky Sall parce que 2 ans boobaak léegi chiffre yi la affaire yi kii en fait 73 000 yóbbu ko 67 000 léegi gars yi nee nañ 73 000 bi ñu wax si boppam dafa amul 70 000 la doon jar fan la 73 waaw léegi xam nga tey bu dee dañ fi ñëw li nga yaakaar nekkul manipulation ba léegi kii amul bu la neexee man bañuma ku ko jàppee manipulation oui léegi kooku xam nga man tey bu dee damaa wàññi man état Sénégal te communiqué gu ma ci woon at ma jékki ba at ak nangam parce que li tax muy ñu am besoin de communication ay nit dañu commencé naan lépp a yokk xam nga lépp a yokk tey jii ñun ñëwuñu ne café gi wàññi nañ ko te fekk mu yokk bi may wax sànq sax dama fàtte café sinon du ma wax carotte dama naan café lu café café nag foofu nag la ñuy xaar gars yi ci nawet bi ñu xam ne Sénégal bii café war na mën na fee ñor te yàgg na fee ñor sama turandoo 60 la faatu wàcc liggéey sëñ Abdoulaye borom dër bi te daan na bay café Daaru Rahman léegi kon loolu kon li nga xam ne mi ngi fii am ñun dañu annoncé wul woon mbir waaye mbir wàññeeku woon na bay jar 73 000 wàññeeku bay jar 70 000 léegi ñun lu tax ñu toog ba naga ni di ci jéem a di ci doog a communiquer parce que ay nit dañoo jóg di yàq xel yi di wane ne dara wàññeeku fi léegi nag yow loolu lu mu la jaaxale ñun suñu méthode moo bokkut ak méthode ñeneen mais est-ce que erreur amul foofu le fait que affaire yi wàññeeku na ñenn ñi di continuer di jaayee 70 000 francs te état bi wàññeeku kon ça veut dire que ni population lambda bi ñu ngi leen di nax ndax ñey dem jëndee en gros au lieu que état bi wàññi na mu mën a jar 68 000 francs ñu bàyyi boobaak léegi nit ñi di jëndee ak 70 000 te 70 000 yi c'était dëkk yi nga xam si ñoo gën a sore parce que 20 sacs mooy tonne n'est-ce pas tonne bi boo calculer 20 fois 3500 moo lay jox 70 000 et il y avait même des gens yu nekk biir Dakar yoo xam si doon nañ ko jaayee moins de 70 000 francs léegi comment se fait-il état wàññi
mais grossistes yi di dund ci kaw population bi. mais ñu ni xanaa ne yow doon nga jëndee 70 000 nan lañ jëndee sa kaw. ah yow état daa wàcc noonu xaaral déglu c'est-à-dire li ma expliqué. kon comprendre li ma comprendre naa dama ne état yow bi nga demee di jënd. waaw yaa ngi ko doon jëndee 70 000. waaw léegi état wàññi ko. waaw maanaam nga koy jëndee 70 000. waaw te communiqué wu ci. waaw léegi yow nga ko ciy jëndee ñu daal di xëy doo ko communiqué nga ne daan nañ ko jëndee li wàññi woo. déedéet waxuma lool de dama ni. waxal li nga bëgg a wax. dama ni xam nga sànq dafa ni ñun suñu méthode la bu ñu wàññee ay dërëm jarul ñu ciy wax et tout yaa ngi comprendre léegi kon wàññi bi yàggoon na dañ koy doog am communiqué c'est-à-dire communiqué sax amul si dañuy doog am fësal loolu laa bëgg a wax. non xam nga communiqué sax am na ci man dama laa jox xam nga dama laa fekk sa logique rek. Ouais. maanaam ki lay wax naan la non lii daan nañ ko jëndee lii te man léegi ma dellu man fa mu nekkoon ci Macky Sall. ma ne la tonne bi bu la daan jër 80 000. non ci jamonoy Macky Sall jamonoy Macky Sall tonne bi sax dépassé woon na loolu. waa léegi nag loolu nga ma la xal. waaw laa la wax ma néew ma fi di la seersel midi à gauche naan la non fii la ñu kii ak yéen ma ne la. li gën a dee xanaa lii moom la nit ku nekk war a sant yàlla. non dañuy sant ay état boo xam ne mi ngi fi nekk dara yokku di wàññeeku. reyul boppam sax ci communication xam nga tey mënoon nañu jël benn affaire jël xam nga loolu mooy non Sénégal politique bi c'est que dañuy jël braqué lépp ci politique loolu nag mooy problème bi. mooy lépp lu xew sax duñ ko kii pourtant dañ ko doon bind da nga doon dem effectivement da nga doon dem ci boutique yi fekk ko fa. voilà lu demee noonu léegi nag communication bi nëbb loolu mooy Sonko moo bon Sonko moo nangam waaw déedéet non may fi may waxee mooy Sonko rabat dare Sonko affaire bi du bokk Sonko nangam yooyu ci voilà yéen tamit presse bi tamit benn instant te tamit loolu état su ko bëggee nay joxe nay sponsoriser émission yi loolu tamit man dama koy wax fii moo tax man damay jàpp ne ministre télécommunication d'ailleurs sax maa ngi war a am ak moom vendredi lañu waroon a gisante mais dafa fekkoon mu ànd ak PM sama frère boobu masha Allah mais ci li ma ciy wax mooy média yi war na bokk ci yi ñuy waxtaane maanaam mooy njëg yi ak yu demee noonu léegi nag niñ ko dul woon waxtaane rek consacré wu ci politique ni ngeen ma ci laaja ni sax dafa ma kii tey muy lu am solo te dooy dégg ñu la koy faral di laaj